Abonnez-vous sur Sen Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Sen Production Islam Sakanam. ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal mbokk yi safoo seen kër gi di Sen Production ñi am kontaan lool ci taxawaay bi ak itam bàyyi xel geeg topp gi yépp di ñaan lépp lu ñu fi def ci histoire rek mu nekk jariñ ci képp koo xam ne seetaan nga ko. histoire bi nag benn la ci histoire yi gën a yéeme ci histoire yi ñu mës a def yépp histoire bu yéeme bu doy waar lool te nekk itam histoire vraie waaye nag képp koo xam ne seetaan nga histoire bi ba gis ci personnage yi kenn koo xam ne da nga cee gis sa bopp da par rapport yow li ngay dund xamal ne dafa tombé waaye ki bind histoire bi moom yow taxoo koo jug dafay jàngale rek maanaam ku ci gis sa bopp rek jàppal ne dafa tombé waaye ki bind histoire bi moom jàngale ak yeete rek moo ko tax a jug. histoire bii nag di histoire la disparition de Fatima defe naa seetaanoon ngeen bande annonce bi kon léegi ñu jublu ci histoire bi ndax épisode bi mooy premier épisode maanaam épisode bi njëkk muy épisode 1. kër gi ab famille ñoo fi dëkk ñu sant Cissé borom kër gi tuddoon góor gi Cissé ndeysaan góor gu baax te amoon diina lool koñ bi ñu bari respecté woon ko ci taxawaayam ci wàllu diina ca kër googu daan na jàngale daan na itam jiite ca koñ boobu waaye góor gi ndeysaan bi mu génnee àdduna ak léegi xaw na yàgg lool léegi nag bàyyi na fi ñeenti doom maanaam ñetti doom yu góor ak kenn ku jigéen. góor gi laataa muy génn àdduna daan na faral di def waxtaan ak ay doomam ndax ñoom ñëpp moo leen jur moo leen yar te it moo leen jàngal ñoom ñëpp nag ku ci nekk bi mu matee jàngal na ko diinaam ba ma xam lu bari ci diinam mu dugal ko école muy jàng. ci noonu itam daf leen daan conseil lu bari di waxtaan ak ñoom bokkoon na ci li mu daan wax ak ñoom na ngeen fonk seen diina waxtu yi juróom di leen ko julli waaye nag na ngeen nangoo liggéey lool ku ci nekk na fexe ba am métier moo xam ne ci lay yëngu te mu jox ko yitte ju mu man ci dundam ndax kat am métier di liggéey dina waral nit ki dana am ngor ak doylu ba du soxlaal kenn te itam àdduna du ko fëkk benn yoon te itam na ngeen bëggante seen biir na ngeen yërëmante na ngeen jàppalante ñi nga xam ne ñoo mag nañu yërëm ñi féete ndaw ñi féete ndaw itam nañu jox cër lool ak respect ñi nga xam ne ñoo féete mag ngeen ànd nekk benn bu leen nangu dara lu leen xàjjale ci seenu ndaw ni ngeen àndee nii di foo nekk benn te kenn xamul ki bokk yaay ak ki bokkul yaay yéen ñëpp yi daanaka yéen a bokk yaay te man ñaari soxna laa yor soxna su nekk am na ñaari doom te teewul yéen ñëpp benn ngeen loolu nag bëgg naa su ma fi jógee ngeen continuer noonu bu ngeen demee ba gën a màgg gën a nekk mag même seeni doom itam bu ngeen demee ba toll ci am soxna itam maa ngi ñaan rekk waaye na ngeen dem wut soxna yu baax te itam na ngeen fexe ba seeni soxna du ñu leen changer mukk ci doxin bi nga xam ne noonu ngeen di doxee maanaam na ngeen nekkee benn yàlla bu ngeen am soxna ñu leen di xàjjale na ngeen nekkee benn daal na continuer te itam li nga xam ne mooy sama ndono itam mooy bennoo ak nekk ci li nga xam ne mooy dimbalante ak jàppalante ak sàmm kër gi itam koo xam ne suñu borom dimbali na la ba nga mën génn balaa nga génn na nga fexe ba gën a defar kër gi ba mu gën a jag nga door a génn am sa yëf bopp na ngeen sàmm loolu bu baax baax daan na leen faral di conseiller ay conseils yu bari nag waaye yii bokk na ci lu mu leen daan bari lu mu leen daan wax lool. ki nga xam ne mooy doomam bu jigéen bi nga xam ne moom benn bu jigéen la moom góor gi daf ko waxoon ne ko yow itam soo demee ba am borom kër na nga sëy te toog ca sëy ba te sama frère yi nga di leen jàppale bu ñu demee ba am soxna itam nga di leen jàppale ci seen soxna ak seen njaboot liy yàq fexeel ba yow mii di seen jigéen bu mu jugee ci yow te na nga jàpp ñëpp rek ne yaa bokk ak ñoom ndey bokk nga ak ñoom baay lii mooy li nga xam ne moom laa leen di digal. ay at ci ginnaaw jamono di dox góor gi génn na àdduna lu yàgg
taawam bi nga xam ne mooy taawam bu góor bi nga xam ne mooy Jibi diggante bi am na fi soxna ba am fi ñaari doom. taawam góor la keneen ki ci topp itam góor la maanaam ñaari doom yu góor la am. moom Jibi moom itam soxnaam moo ngi tuddoon Ndumbe. moom soxnaam soo si Ndumbe bi mu koy takk daanaka weer boobu ci la waajuram génnee àdduna nga xam ne soxna si xëy na su gaawoon am doom dina fi am ñett boog ba ñeenti doom mais xëy na dafa bokk jigéen ñi nga xam ne seenu nguur dafa yéex ba tax na ñaari doom yu góor la am ci kër gi. Jibi nag mooy magu kër gi di taawu kër gi waaye ku bëgg kilifteef la maanaam man maay seen mag di ngeen maa war a jox cër xeeti kilifteef yooyu daf koo bëgg. waaye nag bitig bi nga xam ne moo nekkoon ci kër gi te seen papa moomoon ko bu mu génnee àdduna ñu miraas ko daanaka ñëpp dañ ko bàyyee ak Jibi nga xam ne moom dafa mujj jox leen xaalis daal di féetewoo bitig bi ginnaaw bu ñu miraasee paa bi. moom moo ne ci bitig bi di jaay soxnaam des fois moo koy jaayal des fois ñenn ci ay doomam yoo xam ne ñoo ne ci kër gi mooy ñaari doomam yi. waaye Jibi itam dafay ne ci kër gi léeg-léeg di jàngale léeg-léeg bu ko jot gi mayul itam mu bàyyi doon jéem a dekkilaat daaray papam ji waaye na ko papa ji daan defee moom mënewu ko noonu. waaye teewul li nga xam ne mooy jumaa ji jàkka ji nga xam ne moo ne ci koñ bi moom moo fay jiite te jàkka jooju jàkkay baayam la woon maanaam baayam moo fi tabaxoon jàkka jooju. moom Jibi mooy jiite ci koñ bi mën nañ ne kon moom imaam la ndax wàllum jiiteeg wàllu kilifteef daf koo bëgg lool. ba tax na bàyyi woon nañ ko kilifteef gépp ngir mu doxal ko waaye nag benn nopp la moom ak jabaram dañoo niroo jikko jabar ji ku bëgg kilifteef la te itam maanduwut lu ne yoonam a ngi ci waaye nag lépp lu mu wax jëkkër ji rek jëkkër ji gëm ko te ñoom ñaar ñoo mag ci kër gi. kii nag moom mooy bàjjeenu xale yi ci kër gi ndax moom mooy seenub jigéen moom ak Jibi ñoo bokk baay waaye nag bokkuñu yaay. moom mii nag moo ngi tudd Faati xale yi di ko wax bàjjen Faati moom it sëy na ba am benn doom bu góor yàlla nattu ko nag doom boobu képp la am moom bàjjen Faati. ki ci topp nag moom mooy ñetteelu doomu paa bi moom nag Paap la tudd xale yi di ko wax tontoo Paap du seen tonton seen papa la waaye comme mag la ñu koy wax tontoo Paap. moom Paap moomu nag muy Paap Siise mii moom mooy ñetteelu doomu paa bi moom ak ki nga xam ne mooy bàjjen Faati ñoo bokk yaay maanaam moom ak Jibi bokkuñu yaay waaye bàjjen Faati la bokkal yaay. waaye moom Paap mii nag xaritu Jibi la lool depuis ñu nekkee xale ndax ñoom ñaar ñoo bokk doxin gëm-gëm ba ci lu bari ci wàllu métier mi ñoo ko bokk ndax Paap mii daan na ne ci daara ji di jàngale ba mu yàgg mu dugg ci commerce bi génnaat ci demaat ci li nga xam ne mooy wàllu ay seet ak ay ñaan ak yooyu nga xam ne daal moom double métier la yor tey bu duggee ci commerce suba mooy si li gannaaw suba ma nga sëlale waaye moom ak Jibi bokkuñu yaay mais dañoo déggoo lool ñoo gën a xaritoo gën a déggoo ci kër gi ba tax na moom mi nga xam ne mooy Paap mi soxnaam bi mu ko takkee taxu ko woon yàgg fekk na boobu seen papa nelaw na waaye dem naa ak moom ba am ak moom ñaari doom taawam góor la mu tuddee ko magam Jibi muy Jibi mu ndaw ki ci topp nag mu tuddee ko seen yaay kooku jigéen la waaye jabar ji moom Paap moo ngi tudd Lalla nag moom itam jigéen la boo xam ne macha allah sëykat la waaye dafa bëri bëgg toppandoor lu nit am rek mu teg ci bëtam moom daal su gisee moroomu jigéenam am dara tànk amu ko du am jàmm loolu nag daan na ko indil jafe-jafe ak réeroo digganteem ak jëkkëram waaye nag jëkkër ji daf ko jox nopp di ko déglu lool lu mu wax rek mu ànd ci kooku mooy Lalla. kii nag mooy Habib mooy caatu kër gi moom nag paa bi daf koo bëggoon lool ndeysaan ndax paa bi daf koo bëggoon ndax mooy am caatam di doomam ju ndaw waaye Habib dafa neexoon xel lool ba mu tollee ci jàng alxuraan daf koo teel a mën teel a wàcc mbindam rafetoon lool paa bi nag teel koo dugal ci école yi muy jàng paa bi dafa bëggoon ku ne ci ñoom jàng ba am diplôme am métier am di liggéey
ndax ëllëg mu am ci lu mu jàpp. moom Habib yàlla dimbale woon na ko ci loolu ndax amoon na li nga xam ne mooy métier ndax docteur la woon. Habib nag yàlla dimbale ko ba tey ginnaaw bi baayam génne àdduna mu am métier bu baax nekk docteur ci hôpital bu mag di liggéey am salaire am bu baax. yéex naa am soxna nag waaye yàlla dimbale ko ci hôpital ba la xamanteeg xale bu jigéen bii di May nekk xale bu jigéen boo xam ne ñoom ñaar dañoo niroo jukk ndax Habib à part yar biñ ko yar ak kër gu mag gi mu yaroo ak ni baayam baaxee woon dafa yaru ak ay collègue docteuram yor jikkoy tubaab. jabar ji itam noonu la mel tubaab bu ñuul la amul benn problème nitu kese la ñoom xëy liggéey wàcc nekk ci seen bopp lañ xam waaye teewul ñu social lañ ñu bëgg seen bopp lañ te itam ñuy jàppalante ak seen famille lañ. May nag bi mu sëy def na ab diir suñu borom may ko benn doom bu jigéen doom boobu nag ki nga xam ne mooy Habib jigéenam la ko tuddee mooy ki nga xam ne mooy bàjjan Faati. Habib nag ak ki nga xam ne mooy taawu kër gi di Baye Jibi ñoom ñaar ñoo bokk ndey kon ki nga xam ne mooy Pape moom ak bàjjan Faati ñoo bokk yaay waaye bàjjan Faati Habib mi nga xam ne mooy caat mi rek moo ko ci tuddee doom. Faati moomu nag mooy seen doom bi nga xam ne moom rek la ñu am ci doom bëgg ko lool nag ndeysaan. bàjjan Faati bu ñëwee ci kër gi nga xam ne moom mooy bàjjanu xale yi waa kër gi itam kilifay kër gi itam mooy seenu jigéen su ñëwee ci kër gi daal di nuyoo indi benn mbuus boo xam ne sërëcc la ciy def maanaam dàll wala benn robb yére wala dara ci lekk moo xam bonbon wala dara. su indee mbuus boobu su ñëwee dafay laaj ci ana sama torondoor muy Fatima bu boobaa dañu naan ko Fatima ngi nii noonu mu daal di koy jox li nga xam ne mooy sëriñ bi dugg ne ki nga xam ne mooy yaayu Fatima di May su fekkee May nekk fi jànq bi moo fi nekk mu nuyuwante ak moom ne ko bu May ñëwee joxal ma ko lii. su ko defee nag mu daal di dugg ci kër gi nuyu kilifa kër gi nga xam ne mooy Jibi di seen mag nuyu rakkam Pape. jamono yooyu lu ëpp day fekk ki nga xam ne moom mooy Habib dafay dem sa hôpital ba su ñëwee mu jàll si nuyu turandooram jàmm sante ñëpp daal di génn dem yoonam waaye ñaari jeeg yi ci kër gi nga xam ne ñoo fi jiitu mooy ki nga xam ne moo fi njëkk di Ndumbe ak soxna soos nga xam ne mooy laal la ñoom ñaar ni bàjjan Faati di doxee neexu leen dañuy wax naan waaw bàjjan Faati mi dafa jàng de. waaye xoolal xale yi ni ci kër gi macha allah ñëpp di ay doomam waaye moom su ñëwee turandooram rek lay jox ñoom nag loolu daal di leen naqari ki nga xam ne mooy Ndumbe daal di gis borom këram bi nga xam ne mooy Jibi fekk ko néegam daal di toog waxtaan ak moom ne ko bàyyi Jibi am na loo xam ne moo ngi xew ci kër gi te rafetul ndax ki nga xam ne mooy bàjjan Faati xam na bu baax yéen a bokk. man nag seen diggante sama yoon nekku ci xam naa ne sax man jubuwuma ko laal la itam jubuwu ko moom daal May rek la jàpp ne mooy nit ndax May la jëkkëram nekk docteur gën a am xaalis ci kër gi tuddee ko doom mu jeng ci moom bu dul dara mu xool ne yow bokkoo leen yaay bàyyi rek ngeen bokk loolu waroon naa tax mu gën a rafetal sa diggante ak moom xoolal ki nga xam ne mooy Pape nag nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk yaay bokk lépp fii lay romb jabaram laal la du ko lijjanti du wax jëmale ci moom yoonam newu ci moom su ko nuyoo pere na ci moom daal May mooy waayam May la considéré ci kër gi te li ma ci gën a métti nag nga xam ne moo tax mu ñëw di wax ak yow mooy jeng gi mu jeng ci sunuy doom ndax ki nga xam ne mooy turandooram di Fatima moom rek lay jox sirike moom lay nuyu moom lay fopp moom lay waxtaanal waaye xale yi kër gi ñoom lijjantiwu leen yoram newut ci kenn loolu ñaaw na rafetul loolu day indi xàccaloo sunu biir ki nga xam ne mooy Baye Jibi daal di ne li nga wax de dëgg la waaye Faati day nitu kese la amul benn problème li nga wax nag tey jii xoolal man ak moom bokkuñu yaay moom ak sama rakk bi nga xam ne mooy Habib bokkuñu yaay waaye teewul Habib moo ko may cër mooy jigéenam moo tax mu jox ko li nga xam ne mooy wàccuwaayam xëy na lu rafet la ci jublu rek ndax moo Habib bokkuñu yaay di moom su doon jàng xëy na ci Pape la waroon a jàng waaye li mu def amaana lu rafet la ci jublu rek jabar ñu ne ko déedéet intérêt képp la te itam
da nga comprendre rek waaye soo xamoon bu baax li ma lay wax xam nga ne man lu ma la mës a wax rek am naa fu ma ko teg te li ma ci métti mooy suy fab Fatima danaan ko sama tondoo bu baax bi sama doom ju baax ji dangaa baax sa yaay baax loolu su ko waxee day mel ni ñeneen ñi ci def dañoo bon noonu bàyyi ji bi ne ko ah Fatima moo wax loolu mu ne ko moo wax loolu mu daal di taxaw xalaat ba mu yàgg ne ko waa baax na mën ngaa dellu ci sa yite incha allah dinaa woolu Fatima waxtaan ak moom mu ne ko déet booy wax ak moom nag fexeel ba sama tur bu mu ci feeñ mu ne ko ah lu tax mu ne ko ah bu ci sama tur feeñee loolu day gën a yokk ci xar mi karaw bi yow kay waxal ak moom li ngay wax ak moom rek gën koo conseil gën koo yedd waaye bu ko wax dara nee ko yow yaa ko gisal sa bopp rek su fekkee defoo loolu nag man beneen yoonee lu ma xamati wala ma gis problème ci kër gi du ma la ko wax damay toog jàpp sama njàmbur noonu bàyyi ji bi daal di ree na ko yow ni nga bëree problème waaw baax na garaawul li nga wax dinaa ko defee ni nga ko waxee ndeysaan cër yàlla kër gu mag moo bëri ay problème ak ay wax yu sew waaye yàlla nañu yàlla doole dimbale te doole ñoo suturaal mu nekkoon lu yéeme lool fii lu ñu yemale épisode 1 bi ñu jox leen dig daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.